أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziar di ñaan suñ boroom boole nu defal nu tawfiix te dimbale nu ba suñ mujjanteelu wax na nekk laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokki taalibe yi ngeen àndaat ak seen mbokkum taalibe sëriñ Ahmadou Dame Sylla mu fas yéene di kaat ak yéen nag ci li nga xam ne moom lañ baaxoo ànd ak yéen mooy jotaay yi leen di amal ci seen daara ji ñu tudde liggéeyal Cheikh Ibra TV di sant bu baax a baax ak a gërëm soxna Jaara mi nga xam ne moom laa àndal ci liggéey bi moom it muy def lu am solo ci waxtaan yi ñuy amal ci salaatu ala nabi ak li muy wax ci Cheikh Ibra. mbokki taalibe yi mu mel ni dikkaat na nag yéen rek ci toolu bi yàlla bi subhanahu wa taala. lan mooy toolu bi yàlla bi subhanahu wa taala? toolu bi yàlla bi subhanahu wa taala buñ ko waxee mooy salaatu ala nabi. mbokk yi ak fàttali la rek aaya bi suñ borom wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mbokki jullit yi suñ borom subhanahu wa taala ak nim màggee suñ borom ak nim kawee suñ borom ak nim selle suñ borom ak nim wéetee suñ borom mi nga xam ne mooy albaax yi di aji des yi daal ne man ak samay malaayika ñu ngi julli ci Muhammad. kon nag yéen ñi gëm yàlla yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla kon na yéen di julli ci moom tey sëlmal ci moom. mbokk yi loolu war naa tax nu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci salaatu ala nabi. mbokki taalibe yi nan góorgóorluwaat bu baax ci salaatu ala nabi. salaatu ala nabi lii may ko weddi demal rek nga yër ci téere yi wax ci salaatu ala nabi lu mel ni afdalu salawaat fadailu salaat am na ak yeneen da fa fekk ñu wax la ne la salaatu ala nabi dana taxawee saraxe, salaatu ala nabi dana taxawee wax subhanallah ba ci wax laa ilaha illallah li ñuy màgg mag moo tax may leen salaatu ala nabi mënta dem bàyyi laa ilaha illallah. te mbokki taalibe yi nee naa leen loolu kan moo ko mën a xam? ki nga xam ne nuur na ci salaatu rek di ci def lu baree bari di ci dox bu baax a baax a baax. waaw yàlla nag bu la suñ borom dimbale wammal la nga xamante koo xam ne am na lu mu xam ci lii ñuy wax boobaa di nga ci mën a am sax xam-xam yoo xam ne xam-xam yu nëbbu la yi nga xam ne moom la yàlla di xamal jaamam ya muy ilmu la dunya. salaatu ala nabi da koy maye. mbokki taalibe yi salaatu ala nabi tey bëgg naa la wax tuuti ci baatinu salaatu ala nabi. salaatu ala nabi mbokk yi li tax may la boo koy def da nga dem ba xam-xam yoo jàngul. salaatu ala nabi li ci gën a yéeme mooy gis rasulullah alayhi salaatu salaam nga xam ne maqaama la nga xam ne am na ci wàllu yi siñ saam nee na wàllu fekk demul ba fekk gisul rasulullah alayhi salaatu salaam ak yàquleem weesut. te ku xas a gént gis yonent bi salaatu salaam gis nga ko nee na waxuma laa nga gis ko jëxëran te salaatu ala nabi mën naa dem ba may la lool. waaye ku gis rasulullah alayhi salaatu salaam rek yàlla musal na la ci sawara te dootoo yàqule. man ra'ani fil manaami ndax xaadana tey ne seytaan laa te masalu bi mu ne képp ku gént gis ma man rasulullah sax man nga gis te seytaane mënu maa misaal. muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada wa abadan la yaati. kon mbokki taalibe yi loolu baatin mënu ko weesu. koo xasa gis mënutoo def lu la yàqal yow ak loo mën di def. mbokki taalibe yi te li koy maye mooy bokk na ci li ci gën a gaaw mooy di bari looy julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. boo demee téere bu ñu afdalu salawaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àjjana ka fa ëpp soxna ëpp fa mbooloo ëpp fa daraja
mooy ki ëpp lu muy julli ci man moo may gën a jege ëllëg te loolu mooy wàccuwaay mbokki taalibe yi ma ne leen salaatu ala nabi mënta dem bàyyi laa ilaha illallah yón saasam daa ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qablu laa ilaha illallah man a yónte ma fi jiitoon li gën ci liñ wax xam ne mën a doon woote mooy laa ilaha illallah bu toon laa ilaha illallah jant bi du fenk weer wi du tàkk leer waaw ñu koy gis biddiw yi du am ñun duñ am lenn rek moo am mooy laa ilaha illallah waaye laa ilaha illallah nag mënta dem te bàyyi muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam suñ borom fonk rasulullahi tax ndax boo ne laa ilaha illallah boo demee ci àjjana joo dem bu fa bindee laa ilaha illallah bind nañ ci wet gi muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba ci bunti àjjana yi ngir fonk gum fonk rasulullah alayhi salatu wasallam mbokki taalibe yi ba léegi maa ngi ak yéen ci baatin loo xam ne wax dëgg fa yàlla mënoo ko gis ci benn téere waaw xam na lii ñoo xam ne bu ko déggee dañ xam li ma wax bu baax suñ borom subhanahu wa ta'ala ndeysaan nekk na koo xamante ni mbokki taalibe yi ñun liñ jàppe kaamil alquran ñun mooy kaamil bii muy araf yi ñu bind te mi nekk lu màgg lool lu kawe lool waaye nag zahir daa am baatin am kaamil bii ñu gis kat am na yeneen kaamil yu nekk ca ginnaawam te xanaa xamoo ne yow doomu aadama kat bokk nga ci kaamil boobu lan moo la koy xamal bari loo julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di bari loo laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunun laa yamassuhu illa al mutahharun téere boobu nga xam ne koo kastare nga xam ne kenn du ko laal te yoroo njàpp maanaam te laaboo doomu aadama ab téereem dëgg te téere boobu nga xam ne mooy lan mooy ruuxu doomu aadama gi bala ci nit a mën a xam dara daa bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari lu muy tudd yàlla dana dem ba suñ borom dana ko ubbi tuuti ca loola ndax yow jaam bi suñ borom mi ngi jël asamaan def ci yow jël suuf defaat ci jaam bi lépp lu yàlla bind doomu aadama boo xoolee ci sa bopp boo ko ci gisut yaa ko xamut waaye mi ngi ci yow daam ku ñëw ne yéen sallallahu alayhi wasallam damaa bëgg a xam suñ borom mu ne ko man xarafa nafsu xarafa rabbu ko xam boppam xam borom suñ borom daan ne daal di wax yéen ci sallallahu alayhi wasallam ne fa'lam annahu laa ilaha illallah wa astaghfir li zanbik xamal laa ilaha illallah ci dëgg ma jéggal say bàkkaar te xam laa ilaha illallah salaatu ala nabi dana ko may léegi bàkkaar yooyu mooy ban bàkkaar ko xamul yàlla dëgg bañ a tënk ko rek ci téere yi téere baax na lool tuutaluñ ko waaye daa am leneen lu ko gën a kii nag te loolu xam-xam boobu la ruux amee woon xëy na daa dugg ci jëmm fàtte ko loolu mooy ban xam-xam ilmu la duniya saa boo ko kiyee rek léeg-léeg mën ngaa bokkaale suñ borom yaa ngi réere suñ borom te xamoo ko loolu nag bàkkaar la ci yow bàkkaar boobu nan ngay def ba yàlla jéggal la ko da ngay ji fexee xam laa ilaha illallah dem ci ku mat sëriñ mu teg la ci baat bi nga fexe ba xam ko mën a àgg ci suñ borom subhanahu wa taala waaye naka noonu tamit bu fekkee loolu day jafe te loolu yombut fexee la taqoog rek salaatu ala nabi man moom sama wax rek salaatu rek taqool ak moom rek di nga dem ba dañ ci xam lu baree mbokk yi di ci xam lu bari boo demee jibril mikail israfil azrail sax ñeenti malaaka yooyu suñ borom jël na ko pour azrail mi moom nga mënta misaal ci jëmmi doomu aadama mooy malaaka mot Israil mi rucc ruux yi moom kenn mënta génne moom jëm moom ci doomu aadama waaye Jibril mi ngi ci yow Mikaayil mi ci Israfil mi ngi ci yow Seydina Jibril jooy na moom Seydina Jibril la ko waral mooy bi ko suñ borom bindee Jibril xool ab taaram ak bu rafetaayam Jibril daa jékki-jékki rek ndeysaan ak ni ko yàlla bindee mu daal di rot sujjóot bu ne ñeent fukki junniy at la ñaari sujjóot yi mu sujjóot ba mu sëlmalee suñ borom ne ko kat man julli loo ma la sa ñaar rakka yi nga def ña ko moom xeet woowa seen ñaar rakkaay ndawlaan ci juma rek mbaa ci jàkka mu ëpp maanaam sa yool bi laa leen di fay laa leen koy fay mooy sa taxawaay bi Seydina Jibril jooy waaw yàlla ne ko xeetu rasulullah daan ne li tax ko taxaw jooy mooy bëggoon naa nekk doomu aadama ba bokk ci xeetu rasulullah alayhi salaam moo tax jaam bu xamee boppam rek li ko yént saa sama wax xam boroomam waaye nee taxaat mu jooy tamit xam na ne donte doonub doomu aadama bokk ci xeetu Muhammad waaye nee na yàlla def na ko mu nekk bëkk néegam bokk ñi ko gën a jege ci malaakaam yi kon loolu yow boo xamee sa bopp ci ngay door a xam nag jaam bu xamee boppam du bëgg a nekk sax Seydina Jibril waaw boo xamee sa bopp ci dëgg laa wax waaw
salaamu aleykum wa rahmatullah